farloo di nga xam ne nit la koo xamante ni ku mel ni moom ci terrain politique bu Sénégal mosu fee am. ah bon que lu ñu naan c'est un phénomène. est-ce que amuñ sax lu gën a garaaw phénomène li mosu. imaam loolu rëy na de. non mais xam nga Moustapha. yàlla def na li ma gën a jàng ci àddina mooy mouvement yi ci àddina bi leader yi nan la ñuy formé woo nan la ñuy yëkkatikoo nag nan la ñuy daanoo yaa ngi dégg Ousmane fi ko yàlla may loo xam ne sénégalais musu ko am sénégalais musu ko wax mooy def na impôt et domaine fukki at ak juróom musuma jël fukki dërëm yu ma moomul su fekkee ne mus naa koo def yal na ma yàlla tàbbal safara kan moo ñemee wax loolu ci politiciens yi léegi yow wax jooju noonu nitu diine bu ko déggee xam nga lan lay def ci moom dafa yéeme. waaw maanaam mbiram dafa yéeme parcours bi moo doy waar. nit ku juba ngi lay wax. waaw nit ku juba ngi te li doy waar mooy njub googu dafa am ñu jëflanteeg moom seede ko. ñu jëflanteeg moom seede ko man am na ku ma nettali ne ci bureau am dafa bokk ak moom bureau di liggéey léeg-léeg Ousmane da ko daan abbu téléphone am te bureau bi am na téléphone. waa ji di ko abal affaire bi mu def ko mu defaat ko affaire bi jaaxal ko waa ji na ko waa sëñ bi mais biir téléphone yi pour kii la ci pour liggéey bi pour kii la pour téléphone yaa ngi fi bu la neex jëlal ngay abbu téléphone yi. mu ne ko non téléphone yi téléphone bureau bi la téléphone liggéey bi la mais man lii ma lay wax sama soxla bopp la. waaw sama soxla bopp nag man maa war a wut sama crédit bopp daal di ko ciy dox yow lii fan nga ko gis ci àddina bi. en tout cas rare na. te ñi ko wax ñoom ñi ko jëflanteeg moom ñoo ko seede wallahi waaye léegi yow boo dee nitu diine ñu nettali la yu mel nii sa xel di dem ci Seydina Umar ibnul Xattaab ñu nettali lu mel ni sa xel di dem ci Seydina Ali ibn Abi Talib ñu nettali lu mel ni sa xel di dem ci Omar ibn Abdul Aziz ñu nettali lu mel ni sa xel di dem ci Cerno Souleymane Baal mais faw nga am benn sympathie ak moom faw nga respecté ko faw nga xam ne lii lu raar la du parparloo xam nga diine li muy tere mooy parparloo maanaam bu nekkee ci dëgg ak bu nekkul ci dëgg yëpp moom laa àndal mais ay fait yoo gis jàngat ko loolu jël position ci loolu diine loolu la ñu sant. moom waaw mais loolu tey jii mu am benn dossier bu ñëw dallu ci kawam loolu taxul tamit mu am ñenn ñu am sikki sàkka wala ñu dellu ginnaaw ci cofeel bi ñu am ci moom loolu tamit du lu doy. non xam nga dossier boobu du dëgg. mooy dossier Adji Sarr bi. ay caaxaan la. ay fola li lay wan ne du dëgg ay caaxaan la ay fola ñi ko contre. bu ñu ko bëggee naqaral wala bu ñu bëggee naqaral ñi mu àndal il faut procès am yow bu procès am lu si sa yoon. gis nañ ko bi élection yi jàll ba léegi loolu rek la ñuy wax. waaw lu si sa yoon. c'est-à-dire que xale bu jigéen bi ñoom bu doon seen doom la duñ ko jël di ko exploiter nañu rus yàlla rus histoire. xool seen njaboot yu jigéen yi fan la ñuy mujj ëllëg xale bi politiqué nañ ko xale bi fowee nañ ko. xale bi xeexee nañ ko xale bi toroxal nañ ko yàq nañ ko te ñoom ñëpp am nañu ay doom bu doon seen doom duñ ko def wallahi bu doon seen doom duñ ko def. ñoom li ñu jàpp mooy dañ koy défendre ñoom loolu lañ jàpp. seen bopp la ñuy défendre affaire politique lañ ko bëgg a def di ko xeexee def ko jaasi di ko xeexee nanguwuñ ko def seen doom nanguwuñ ko def seen jarbaar yu jigéen yi te yàlla nag gëmmul nelawul bu fekkee xale bi xel mi ñorut. wala yeewut wala jàngut wala xamul lu bari nga profité ci loolu di ko exploiter ngir sa bëgg-bëgg bopp yàlla gëmul nelawul nañu dem rek. loolu c'est-à-dire que mosu doo wër àddina ba mu daj nga gis benn nitu diine ku jàng diine laax billaahi Moustapha wax naa ko waxati ko dossier bi boo ko yóbbu woon ci daara ji xale yi doog a dal jàng di jàng risaal ak yooyu ñu àtteel la ko dañ naan la lii dossier classé la. maanaam jarul sax di dem procès ci l'islam parce que viol amu fa kenn mënu ko prouver amu fa la cay am sax mooy ku taxaw ne waa ji moo def l'islam dal sa kaw mos naa ko wax benn ilimaan mu naan fekkeewuma la fa xew wóorul ma ne ko lii ngay wax l'islam waxulu ko de la fa xew xam nañu ko l'islam nee na du dëgg parce que fekk indiwuñu firnde ku taxaw naan wóor naag wóorul yaa ngi bëgg a taqal waa ji fekk indiwuñu firnde rek du dëgg waaw
maanaam loolu mooy kii maanaam doo fa toog naan la fa nekkoon fekkeewu ma ko yàllaa xam yàlla rek xam la déedéet loolu boo ko defee yaa ngi def lu la lislaam di tere da nga naan du dëgg mais boo ne du dëgg ñu ne da ngaa far xaar leen ba yow mais xam nga nag Moustapha nit da ngay wax dëgg te yàlla tax buñ ne la da ngaa far yow est-ce que da ngaa far ndax da ngay wax dëgg te yàlla tax dëgg rek la tax a wax waaw dëgg rek te yàlla tax man je m'en fous àddina yëpp nañu wax ne damaa far man wér na ma wér yàlla ne li ma jàng ci diine loolu laay appliqué man xam naa ne ci dëgg laa far waaw man xam naa ne sama dara jaraluma ci àddina ma gis koo xamante ni dañ koo tuumaal njaaloo am ay firnde ma koy défendre mais amul benn mazhabu islam boo mën a dem ci àddina bi lu dul boo demee dafay seetal Ousmane Sonko. ñu njort ni mën nañ ci sukkandiku ba candidature 2024 jaaree fa nax saay. non mëntu ne. faw mu bokk. non loolu ci dossier bii nii. mëntu nekk loolu tamit xam nga tamit ne wax dëgg yàlla am na loo xam ne sax ñàkk a respecté Macky Sall la. am na loo xam ne ñàkk a respecté APR la. parce que dossier bi ku ci taxaw na da ngay jéem a fexe Ousmane Sonko du dem benn yow respecté woo Macky Sall parce que loolu gàcce lay doon ci moom ñu ne ci nguuram. ci leen dañ na laan coow privé la mu wax benn citoyen la. non nekkatul coow privé nekkatul coow privé bu ñu demee ba nga xam ne kàngamu APR yi dañ ciy jël di ci def conférence de presse ñaari baat ñett ñu ne nañ dem procès mel ni ñoom lañ violé. di ko yëkkati xam nga ne léegi mbirum politique la lii moom kenn ci àddina mënul fexe ba dossier bii nii nga xam nga nu mel. tey boo ne woon Fatiha jàng ba ne wala daaliin nga bëgg cee yokk yeneen ñetti aaya. te amina ci war a topp. waaw jeex na dafa am loo xamante ni du njàng moo la koy wan. lu amul kii moo xam droit amul kii mooy spécial dafa leer naññ muttafaq alayhi lu ñu dëppoo la kenn mënu ko ci. bon sens la waaw kenn mënu ko condamné ci lii wax dëgg yàlla. rawatina diine nag. nitu diine yi moom wax dëgg yàlla bu ñu déggee lii moom natt affaire bi ci diine ñii ree da leen di jàpp ñii kersa da leen di jàpp waaw. ok sànq dégg naa ko say kàddu nga wax nga ne ma ëpp na sax bu doon leen li ñuy wax phénomène mii loo xamante ne yow da ngay dem bitim réew di ñëw yaa ngi ci Sénégal tamit naka nga ko mën a expliquer lan moo waral au delà de li ñuy gis ni ñi am cofeel boobu wala ñu topp Ousmane Sonko. man de sëñ Moustapha. man gëm naa ni yàlla day maye. yàlla day maye. yàlla nag bu la mayee may na la te ku bugg noppalu ci àddina na nangu mayu yàlla. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul lii mu am yàllaa ko may. c'est vrai. yàllaa ko may dafa am loo xam ne mayug yàlla la yàlla mooy may nit ku nekk ak nam lay mayee Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum yàlla moo ko may. Alaaji Jili Mbay yàlla moo ko may. Ablaye Wade yàlla moo ko may. Cheikh Ibrahima Niass yàlla moo ko may ku nekk ak ni la yàlla di mayee. boo bëggee noppalu nag da ngay nangu mayu yàlla xam ne kii du mbiru nit mbiru yàlla la man problème mu Ousmane. dama jàpp ne mayu yàlla la. jàpp naa ne moom ci boppam sax mbir mi da koo jaaxal. parce que Moustapha est-ce que xam nga ne bu doon oto buy daw da nga naan vitesse bi day yokk. maanaam nit ñi bëgg gi ñu bëgg Ousmane day yokk taxawul maanaam bés bu yàlla sàkk rek day gën di yokk. est-ce xam nga nit ki gën a boole sénégalais yi actuellement ci réew mi mooy Ousmane Sonko. ah bon pourtant am na ay détracteurs yu grave. déedéet ñi ki gën a boole sénégalais yi mën a boole ñëpp tey mooy Ousmane Sonko xam nga loolu lu tax. ci naka tey. ñaata bu ñuy wax ci diine ji dañ naan sufiyanke yi ak ñi amul tarix. ñoom ñëpp Ousmane Sonko boole na leen tey. maanaam imam ñi ko wër tey. boo demee nitu tarixa yi ku nekk da nga naan Ousmane suñum Ousmana. Ibaay di naan Ousmane sunum Ousmane la. léegi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi toog di waxtaan par force. comprendre nga. xam naa li nga wax. est-ce que seetlu nga affaire bi. tey boo demee ñu ko wër ñii seeni baay ay muqaddam lañu ñii seeni maam ay cheikh lañu ñii sax ay kilifa diine lañ far ñoom ñooy toog jàkkaarloog ibaadu yi tey nekk benn joxante loxo Ousmane moo sabab loolu ñun li ñu gën a xeex ci àddina muy xërëm. waaw. bokkaale yàlla. tey ñi nga xam ne xërëm la ñuy jaamu tey ñooy toog ak waa alxuraan ku nekk naan maa gën a bëgg Ousmane. xamee kon xanaa moom ñëpp a ko bëgg.
ñëpp ko bëgg waaw ba ci jinne yi dañ koo bëgg. wallaahi. imam loolu doy na waar. ba ci jinne yi dañ koo bëgg. ba ci jinne yi dañ koo bëgg. waaw moom daal phénomène moo waral engouement bi nekk ci moom. ba xale yi di ko ñeneen jàpp Seydina Ousmane mu sell mi jàppee comme rapport Serigne ak taalibeem ak yooyu. gis nga dañuy wax ne ñett. loolu xanaa mbiri jinne la de. dañuy wax ne ñett suñu bëggee nit rek bàyyil xel nit kooku. mooy dof. su bëggee nit. yàlla su bëggee nit. waaw dof bu xool nit rek topp ko fu mu gis nit ki topp ko. bàyyil xel nit kooku. ak ku xale bëgg. ak ku jigéen bëgg. seetaan nga bërki démb Ousmane bi mu demee Xelkom. non gis seetaanuloo ko ak taalibe yi. xale yu ndaw gis naa image yooyu gis naa image. waaw gis naa image bi ko xale yi songee noonu di ko ñaan. bu ko xale yi jékkee noonu. sa yaram day daw. loolu yëpp day wane ay signe ne kii yàlla moo ko may. yàlla moo ko may du yëfu nit. loolu man sénégalais yi loolu rek laa bëgg ñu nangu ko xam ne lii mayu yàlla la dégg nga yow fan nga mës a gis ci àddina sénégalais di jël addiya di ko jox politicien